على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk yi tedd yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu kenn képp ku fi teew ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci ajjuma ji di bisu leer, di bisu barke. ñaan yàlla subhanahu wa taala leer ak barke yi bés bi ëmb yal nañ ci yàlla sédd lu defar suñu àddina ak suñu alaxira ak suñuy njaboot yépp tabaarakallahu. jiital ci nuyoo boobu ak ziyaaro boobu sunu wayjur wu tedd bi nekk ci suuf te nekk ca kaw, mu di sunu yaay Xaaja Fatimata Bintu Ba tabaarakallahu. di mag mu yiw, di mag moo xam ni jar na di sol dàll ñëw rekk teg ko bët mu xool la nga delluwaat, même su ñaanul sax yiw dugg na. loolu la yàlla dogal. ñu bàyyi ko xel bu baax, walla su ma fi ñëwee ba ma fiy dellu siwaat ci at sama xel du jóg ci moom tabaarakallahu. nuyu ki nga xam ni fa tabaarakallahu mooy kilifa gi yor baatu kër gi di général Ahmadou Lam, di soppe, di wëllëre, di nit ku baax. li gën a jafe ci àddina mooy góorgóorlu ba am cër ci àddina waaye wëlbatiku dunde cëru taalibe. man tawaadaa lillah rafaahu llah. ku yàlla sédd cër nga bañ a yenu cër ba, xanaa jël baatu jaamu yàlla mu doy la sëkk, yàlla mën na la yëkkati ba fu mu àggale jaamam mu àggale fa. yal na ko yàlla defal. ni cëram toll ci àddina yal na ko cëram ci yàlla ëpp. tabaarakallahu. nuyu magam di Ceerno Aboubacar Lam, moom itam di soppe tabaarakallahu. saa yu nu fi ñëwee fekk mu di ko wéttali. arab yi dañuy wax ni inna man la axan lahu ka saain ila alhayja bi gayri silaahi. ne ku amul frère walla kuy dem bàyyi sa frère gannaaw yaa kuy dem xare te yóbbuwoo ngànnaay yéen a yem tabaarakallahu. moo tax mbokk lu am solo la. ku ko xeeb, waaw xeeb nga lu yàlla fonk, lu yàlla màggal, mu di ak bokk. kon moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax tabaarakallahu, di ko dalal. di nuyu nag sunu sang yi fi agsi tabaarakallahu. Ceerno Seydou Nourou Kelli ak Ceerno Alassane Ba ñi leen général présenté. su waxul woon fu nu bokkit boo leen gisee xam ni ay sang lañu. waaw ndax sang moom
tabarakallahu yére du ko wane protocole du ko wane waaye boo xoolee jëmm ji xam ni sang la looloo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ba diine dox ba yaatu ñu bëgg ci dugal tappale te lu yàqu ci diine moo ko yàq bëgg jël deret yonent bi képp kuy shérif ñu ni nañu la wutal kaala gu verte nga di ko kaalawoo te ñëpp yéen jël yeneen kuróolu kaala ñu bàyyi leen ñoom ak kaala yu verte yi pour ku leen seen xam ni ñii sëtu yonent bi la ba ñoom itam ñu dem ba di ko nangu ay am ku ci opposé ni leen bu ngeen ko defee mu nekk bidaa bu ñaaw ñi leen ndax defe naa ni sëtu yonent bi mën nañu ko xàmmee leneen lu dul kaala walla mbubb te mooy xam-xam ak comportement waaw ba woykat ba sax woy ci woy woo xam ne woy wu rëy la su ma sañoon kenn ku ci ne di ko nafar jaalu li abnaai rasuli alaamatan inna al alaamata cha'ru man lam yashhari waaw nuuru nubuwati fi karimi wujuhihim yugni sharifa an itiraadi al axbari waaw mu ni àdduna tukki na ku bokk ci yonent bi amul lu ñu lay xàmmee lu dul kaala bu verte ku ne mën na ko dagg mu ni kaala daal bu fekkee moom la ñuy xàmmee nit ka jaratul kenn di ko xam waaw ni waaye leer bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am kuy dogit ci moom boo sàgganul ba seddu ca fu ñu xoole saxar kanam xam ni yonent bay sa maam waaye ñoom itam tabarakallahu ku xool seen jëmm yi xam ni kilifa moo leen meññ ñu ngi leen di dalal di leen wax ahlan wa marhaban wa sahlan bikum tabarakallahu di nuyu tam tabarakallahu soxna yi waaw alxaaja rahmatullah si waaw wala fay wax rama waaye rahmatullah la muy jóge ci baatu rahma ada wala fi yàq ko ni rama xaaja rahmatullah si ñu ngi koy nuyu di nuyu tamit mbokkam mi mu dendal mu di alxaaja xawa si wala fay wax awa waaye xawa la delloo ko ci sunu maam xawa tabaarakallah pour wax la ni rek ñun diine du gan ci ñun waaw diine lu yàgg la fa tabaarakallahu ak sunuy maam ak sunuy baay ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu jigéen ñi ngeen yóbbaale ñi ci des ñëpp fa tabaarakallahu nuyu nag suñu sang bi toog di Serigne Habib Fall di koo xam ni maa la yan sarif la nit ku dul soppeeku waaw tabaarakallahu nin ko miine nii gisee ko nii noonu lañ ko xame muy nit ku baax yal na ko yàlla mooy mu àgg niw yoon nuyu sunu soppe yi tabaarakallahu xaaj Muniru tabaarakallahu Cheikh Alxaaj Malick Sow Cheikh Ahmad Tijani tabaarakallahu maam Cheikh Alxaaj Omar sama rakk bopp Seydi Aline Badara Ndooy waaw li ngeen seede ci moom loolu moo nekk ci moom man yàlla dogal na mooy sama woykat man kenn ku ne ak tabaarakallahu ki lay yëngal waaye man tabaarakallahu mooy sama woykat waaw di rekk ju baax nag waaw programme bu ma am moom lay tànn pour mu woyal ma ko ndax yaram tegginam fonk li muy def ak it nag doylu ak dignité nag waaw man du ma ànd ak nit ci dëkk walla ci kër mu def fa mbaadoo la ñu di ñu ko xoole mbaa du ñu ko waxe ñaanuma ko yàlla abadan waaye moom dëkk bu ma ko mën a ànd ak moom bu déwénee bu nuy jàpp programme dañu ma naan mbaa Alioune Badara mooy ñëw tabaarakallahu le 6 bii la ñu jógee Njàmbur le 11 novembre ñoo àndoon Mauritanie tabaarakallahu muy xale bu baax wuutu fi nag magam di léppam di sëñ Abdoul Aziz Mbaye moom it xaw ma fu mu ne waaye xel maa ngi fi
waaye nag ñi ngeen wuutu ko fi yéen te dara ñaawul fa tabaarakallaahu su paree nag ñu nuyu tabaarakallaahu soxna Astu soxna Fatou Fall tabaarakallaahu ni itam soxna Adama Aïcha mujjee borom bés bi ndax moom dafa lakkale tabaarakallaahu borom anniversaire bi mu di soxna Ami Lam xam naa li ko anniversaire lañ bi jaral xaw ma xam ngeen ko wala xamu leen ko waaye man maa ci xam dara sa baat ci kaw kon nag lu amul seede baaxul soxna Ami ñu ngi lay sant di lay ñaanal yàlla na nga feete ko ba téeméeri at yi weesu nga wóolu sa kanam wóolu sa gannaaw daagu dem barzax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàbbi aljanna di wax dëgg yàlla xale bu baax di ku am pas-pas waaw yàlla xam na ni dama xamul nu ma koy def na yi ma yenu xaw ma nu ma koy def waaye nit kenn du ko xeebal bësam waaw nit kenn du ko xeebal bësam waaw ku ko xeebal bësam rek jaratul nga di ko nuyu jaratul ngay wax ak moom tabaarakallahu looloo tax anniversaire bi bu jege see ñaari weer wala ñett lu ko jiitu dana ma sonal ak message waa ban bés la bés sàngam lay tombeel de waaye nag àllarba la wala alxamis la est-ce que duñu jàpp samedi ba ma ni ko man sama agenda dafa fees dell de xanaa ñu xool rek ko defee ñu nekk ca ma ni ko waaw tee nga jàpp rek tabaarakallahu oustaz bu fa ñëw waxtaan mu ni ma man sama anniversaire yaa koy waxtaan boo ko waxtaanul kenn du fa waxtaan bu ñoom Muniru ñëwee dañuy way bu heure dem jotee ñu ñaan yeewee ko waaye kenn du fa waxtaan ma xam ni sañ na ko tabaarakallaahu looloo tax rek lu mu xat-xat ñu wut fu nu ko dugal muy xale bu baax bu am pas-pas ndax itam bu ko yàlla xiiroon ci leneen lu neexul ay bokkam da leen di sonal rek te mënuñu ko dagg wàcc kon su ko yàlla xiiree ci lii ñu encouragé ko ci bu baax te it xam naa ni général mi kilifa kër gi ku ko encouragé la ku ko jàppale la ci bësam bi yal na sax tabaarakallaahu léeg-léeg mu lakkal ma nag ni ma waa looy waxtaan ma ne ko yow lu ci sa yoon danga maa sant waxtaan rek tee nga bàyyi bi ma ñëw rek ko defee mu ne waa kon baal ma ku neex a jubóol la nag ndax day bañ léegi mu wax la dara nga gedd ko defee ndeysaan ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax waaw su ko defee nag waaw Thierno Alpha waaw Thierno Alpha wallaay Thierno Alpha ñu ngi koy nuyu moom itam di ko ziyaara bu baax a baax a baax li ñuy wax ni dundu ñaar la dundu ñaar la dundu aada ak dundu xaqiqa bu ñu nee aada mooy li ñuy tuddee ci ñun valeur traditionnelle aada loolu mooy aada mais bu ñu nee xaqiqa li muy tollool mooy réalité essentielle dundu bu tegoo ci aada mën na xumb waaye résultat du ca am looloo tax alquranul karim di dénoncer ñi nga xam ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di leen waar dañu ko ne ñun mënuñu laa topp ndax dañoo fekk sunuy baay ak sunuy maam nekk ci mbir nit nag boo fekkee sa baay ak sa maam nekk ci mbir waroo wàcc mbir ma loolu nga war a tënku inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun xam nga loolu aada weesu ko waaw bu fekkente ni sa baay tabarakalla yàlla alag na ko yàlla rëbb na ko nga ni doo bàyyi li sa baay jàppoon yaa ngay dund waaye dund aada ngay dund et su dee dund xaqiqa nag
doo doyal yiw doo doyal lu baax moo tax wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika lu muy firi ali al baaqiyaatu saalihaat koo ni baaqiyaatu saalihaat mu yaakaar ni subhanallah yii def la gannaaw boo sëlmalee moom nga jàppoon ah xam nga lu muy firi mooy yiw woo def ba noppi ca am na yiw wu des bul tàyyi soo paree ci yiw rek soobul ci yiw fa ida faraxta fansab waaw ki dund xaqiiqa yiw wu mu paree rek song ba ca des looloo tax ñu jox la julli suba mënoon na doy waaye ñu xam ni tisbaar a ngi ñëw tisbaar yemu ca ñu jox la tàkkusaan mu ngi ñëw timis gee nga tëdd yeewu suba ñëwaat loo pare rek am na beneen yiw wu lay xaar koor ñëw da màkk ñëw lépp loo xam ni boo ko defee yàlla gërëm rek ci baaqiyaatu saalihaat yi la da lay wan ni la dese nga yiw yu bare te jullit du doyal yiw kon yiw woo paree rek am na yeneen yu des muy baaqiyaatu saalihaat su ko defee nag yii ngay def ci sa baaraam gannaaw boo sëlmalee dafa lay wan ni la bul xeeb yiw ndax julli gi li muy foor foor mën nga julli ba sëlmal te teewlu woo ko concentré wuloo sujjóot yi mëtul rukkoo yi mëtul bi ngay jàng teewluwuloo ko mel ni la sama mbokkum gabone ba doon def kabar di julli ndaka match am mu taxaw jàkkaarloog télé bi rek te kabar na ba pare kat taxaw jàkkaarloog télé bi waaye équipe bam dugal rek mu tëb yuuxu waaw mu tëb yuuxu wër kër gi yëpp dellu si waat taxaw ci sa jaadaam mottale ah ñàkk yooyu nga ñàkk teewlu moo tax boo ne assalaamu aleykum ñu ñu la jëlal baaqiyaatu saalihaat subhanallah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu muy téeméer da lay wan ni la tey jigéen ñi buñ doon togg dem ci jaaykatu matt bi jënd fa matt mu dijj ñëw di ko ci almet di ci teg pour mu tàkk seen almet dina jeex te matt ma du tàkk waaye nag soo wutee ñax mu wow wut bant matt yi sew jiital ñax bu wow bi teg ca bant yu sew yi teg ca matt yu dijj yi boo taalee ñax gi mooy taal bant yu sew yi mooy taal matt yu dijj yi ah looloo tax nawaafilul xayraat julli farata ba noppi def naafila ku ko bàyyi xamoo lu xew ibnu abbas radiallahu anhu da daan def bu ñu naafila ñu ni ko waaw yéen lu tax su ngeen paree farata ba noppi rek di sonn di naafila mu ni nawaafiluna jawaabir ku sa farata mëtul boo bàyyee sunna musiba am mu ni kon farata yi ñàkk mët moom la naafila yi di mottali moo tax dund nag boo ko tegee ci xaqiiqa mooy tax mu am valeur wa halil xayaatu li aaqilin wa li faahimin illa alxaqaa'iqu la taamuqu fii dali xay maa li mës nga jàng loolu Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum radiyallahu anhu moo ko bind wa halil xayaatu li aaqilin wa li faahimin illa alxaqaa'iqu la taamuqu fii dali mu ni dund la koy jox valeur boo ko bàyyee sa dund amatul valeur sa dund folo mu ni lii jox dund valeur mooy nga sonn ci réalité yi muy xaqaa'iqi samawiya soo paree ci yiw rek dem ci beneen yiw fa ida faragta fi amali alxayr
fansab ila amalin axar pare ci jëf ju yiw du doy ci jullit tàmbaleel beneen jëf ju yiwati da nga gis mag ñi di jooy lu tax dañuy yëg ni amatuñu kàttan jaamu yàlla nañu ko daan jaamoo ba ñuy nekk ndaw ñuy wone nag ni perte nañu ndax kuy dund te mënoo jox sa ruux li mu soxla perte nga mada dahru wal ayaamu wa dambu xaasilun wa saaxa guraabul bayni mu'lima rihlati mada dahru wal ayaamu wal jismu aabidun si wallahi warrahmanu xaaliqu jussati et pourtant dundam yépp yàlla la ko jox mais yiw moo dul doy Cheikh Hadji Malick Sy radiyallahu anhu waaw mu ne at yi dem nañu la ma mënoon mënatuma ko waaw mu ni te defaguma fi dara lu dal sama xel et pourtant defu fi lu ñaaw waaye fa ida faragta fansab wa ila rabbika farghab yàlla moo ni yonent bi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin jaamul sa boroom boo paree ci biir ak songal beneen yonent bi ni ko ba kañ mu ni ko ba keroog ñu lay jël di la dugal ci bàmmeel amul retraite jullit buy fal gu yiw du retraité jullit buy wuti yiw du retraité da nga gis mag ñi dem ba kattanu ruux moo leen di téye waaye physiquement taxawatuñu barrin bara tuulu tawa jusmaanahu fa huwa ka qidxin nabai maxniyul qara ci leen nafar téere yooyu waaw ci leen duuf ka nekk ci la xam-xam waaw seen ibnu durayd waaw barrin bara tuulu tawa jusmaanahu fa huwa ka qidxin nabai maxniyul qara ينوي التي فضلها رب العلا لما دحى تربتها على البنى حتى إذا قابلها استعبر لا يملك دمع العين من حيث جرى من برين وخول غورغو ماغات سغ ميغ لاغا سغ ماغا بجاو با ويختال اماتول صاح كاتونو يارام waye ma nga ci allahu akbar di nafila ma ngay wor beccëg ma nga daaj lu condamné ñu ni lu ko tax xiif ba ndigg li sëgg ñu ni woor bëccëg ndax am ngërëmal yàlla lu ko tax néew kattan mu ni mos nelaw lay def guddi waaye du nelaw ba yandoor ndax dabu ngërëmu yàlla ñu ni lu muy doye condamné bi mu ni fas yéene juróomeelu ponko muy aji màkka mu matal ko doonte dépense am matul ah waaw moo tax wa halil xayaatu li aaqilin wa li faahimin illa alxaqaayiqu la taamuku fii dati dañuy Cheikh nee na dund boo tàggoog li koy valoriser dund ga amatul sens yaag bàyyi may yéen a am da ngay for rek pour am plaisir mais du adressé ci sa xol du adressé ci sa ruux maa fi bayaadi rasi baada sawaadihi في فترة إلا نذير بالغد جرنينا كوي دوندو با جيس كوار غو ويخ سي سا بوب تا خامولو لو كوار غي واخ ak yow néna dof nga nazir la alerte attention def la ndank kawar gu weex gi sa bopp de daf lay annoncer ni bammel nga gëna jage ko dundaat bopp bu ñuul kuk ngay diw di pañe ñu naan la sa kawar gi rafet mu jekki-jekki muy weex ngay jël tent di ci diw rek ah te kaamalal ghishhu hatta fi sha'ri ah ndaw saaka waxoon te kaamalal ghishhu hatta fi sha'ri mu ni cey waaye moom day gar siiw na ba léegi sax paa yi dañuy ñuulal seen kawar ndax bëgg xale yu jigéen yu ndaw yi nob leen waaw
bëgg leen a nax rek ñu wane ni màggatuma fekk màggat nañu ba xobi daal ما بعد حسن قيامه في قومه إلا انحناء الظهر والضعف الردي Cheikh nee na nekk toll ci sa digg ndaw am kattan booy waaxu koo romb bu ko sa ngelaw félee mu xam ni góor a ko romb ndax am nga kattanu ndaw wér nga amuloo souci àdduna booy dox koo romb ngelaw li fél ko mu xam ni góor a ko romb foo taxaw ñu xam ni gentleman la ndeysaan mu ni ñu jekki-jekki rek mu ndigg li commencé di sëgg mu jël yet naan kondong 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 ah mu ni sa doole waxambaane googu xam nga lu cay toppam ah nee na ndigg lu sëgg koorom bi mu naan xanaa kii du diw ma xamoon ay waay adduna waay ay waay adduna waay ay waay adduna waay wa dufu radi jekki-jekki rek néew doole néew kàttan dugg la waaw garab bu ne nga jël ko ñu yëkkati yóbbu hôpital balay tàggoog yow dugal la bàmmeel Sëriñ Cheikh ni nag wal baaqiyaatu saalihaatu bi ayniha xayrun wa fiha zaadu kulli muzawwadi soo bañee bu yaram wi lankee doo regretter su bët yi muuroo doo regretter bu tànk yi bañee doo regretter bu kawar gi weexee tàll doo regretter li ci sa gannaaw na nga fexe ba tënk sa bopp ci albaaqiyaatu saalihaat nga valoriser sa dund ci yiw woo pare rek songu beneen yiw bul retraité loolay waral boo mënatul tam doo am regret te nag du fi bàyyi kenn nag waaw inna al jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bilad Aj Malick ban daal li tax jaay jàngatuñu yooyu daal jaaxal na ma sëñ Habib xoolal loolu ni mu doyewaar général xam nga li waa ji wax mun innal jadidayni ñaar yi dul màggat ba mukk muy guddeeg bëccëg xam nga tey am na guddi bëccëgu tey xam nga weesu na ñi ngi ci guddi tey bu subaa beneen bëccëg bu bees ñëw bu bëccëg bu wéyee guddi gu bees ñëw ñoom ñaar duñu màggat mu ni waaye ñoom ñaar ñooñu dul màggat ku nu yàgg awante nga màggat bu la fi yàggee fekk nga màggat te ku ne ñaan nga yàgg la fi fekk ndax bu la fi fekkatul rek mooy dem nga bàmmeel waaw defee ndeysaan nga jekki-jekki rek wékk sa photo nag ci sa néeg waaw loo defee xale yi ñëw naan la waaye yaay yaay sa photo bii moom nga naan leen man ba ma ciy toll du ma seen moroom waa paa kii kan la yow nga ni waaye ba ma ciy toll du ma seen moroom mbaa ba nga cay toll bàyyi woon nga xel ni bis dana ñëw doo ci tolluwaat foofu la affaire bi nekk إنما الدنيا غرور عظيمة المرائر كم من ديار وقصور وعرب عند وادر مشرقات من المنى بذا الإله زاهر وزرنا شرنا فنبي من زاهر فإنما الدنيا غرور هديمة المرائر كم من ديار وقصور وأربع دوار بشرى لخاتم المنى إذا الهلال زائد وزارنا شرنا ألبي من زائر إن أضحكت من يومها أبكت بيوم آخر وما نجا من همها إلا ذو البصائر بشرى لخاتم المنى إذا الهلال زائر وزارنا شرنا ألمي بالزائر
يومها أبكت بيوم الآخر وما نجا من همها إلا ذو البصائر بشرى لقادرنا المنى إذا الهلال زاير وزارنا شهر الهنا أهلا به من زائر والله إن أبكت بيومها أبكت بيوم الآخر وما نجا من أمها إلا ذو البصائر يموت يا عالم ضمائر حي يا من لا يموت يا عالم ضمائر كنا علينا بالسجون على هدى في آخر يا حي يا من لا يموت يا عالم ضمائر والله كنا علينا بالسجون barakallahu fiikum yéen a ngi neexal anniversaire soxna Ami bi de tabarakallahu man waxtaan ak mbooloo mu néew ci saal mu ma gënal ci tànt waaw ndax mbooloo bu baree rek rax te léegi tànt yi protocole yeeg caaxaan yeeg lépp da ko yàq nit day weesu caaxaan ay mag bu ñu dajee bu nu naxante ndax man jàngale laa xam yi toog waxtaane loo xam ni ku fa jógee doo regretter le temps ba nga fa def su ko mënul nañu bàyyi nit ñi ñu nelaw yi ndax nelaw sax tuyaabaa ngi ci waaw nelaw tuyaaba la tabaarakallaahu waaw ko defee nag alquran di la wax dundu aada ni mu ñàkkee solo waaw i'lamu annama alxayaatu dunia laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad si yàlla daal moo ci génn moo tax ku koy jox sa nopp doo sànku jox yàlla sa nopp doo sànku i'lamu la yàlla wax waaw yéen ñëpp yëg leen ci teel ni annama alxayaatu dunia laibun waaw man li ma jaaxal mooy àdduna du fi la ñuy waajale ëllëg tax yonent bi ñëw fi ak yonent yu ko jiitu ah valeur yooyu yëpp ñëw ci àdduna ba noppi yàlla wax ni dundu àdduna laibun wa lahwun wa zina xam nga lu tax yàlla ngaan ñi àddina àddina boo jël te boole woo ci yàlla moom la yàlla sëkk la ngi taxaw ci minbar di waar nit ñi tabnuuna maa laa taskunuun mu koy firee nag firim boppam ku mu romb nga tabax tabax bu rafet mu ni waaw di tabax rek te li ngay tabax yàgg doo ko dëkkee ca bàmmeel nga jëm ma di ko déggoo de waaw tabaxal tabax ba dàq ci tabax yi waaye tudde ko yàlla waaw tudde ko yàlla mooy soo fa tëjoo defal lu neex yàlla wutal oto bi dàq ci oto yi waaye tudde ko yàlla boo ca waree doxal lu neex yàlla kon yooyu bonul dee àddina boo jël kese te yóbbaale woo ci yàlla booboo bon ndax man la dundu aada baaxul moo tax dundu aada laibun la ay xale yu dàqante di fo après luñ ciy jële daan ci jële dara kay
sonn taq tilim ñaq ñëw ñu sang leen ñàkk ndox ah dàmp leen boole ca léeg-léeg ñu rëq bu ñuy nelaw nag da nga yaakaar ne dañoo dee ah Yàlla nee na mag mu fi wocc yàlla di wut songu àdduna yaa xale yooyu yéen a yem walahwun xam nga lahwu mooy lan mooy loo xam ni boo ci nekkee doo bëgg mu jeex parce que mag muy nax boppam nga xam nga mag muy nax boppam di aayoo na ñenne boppam parce que xam nga ni am na yu lay xaar yoo xam ni sa conscience sooy pare rek mu lay mbugal sa conscience moo lay mbugal da lay torturer léegi nag nga nekk ci loo xam ni li ñu naan daf lay féef day tax nga fàtte yooyu mais ki jël àdduna bàyyi fi yàlla ci lahwu la nekk ndax Serigne Cheikh day wax ni fi yàlla war a tëdd ci xolu nit su ko fa yàlla su ko fa nit jëlee yàlla dana fa bàyyi kàmb gu vide boo xam ni lu ne di nga ko am def ko ca kàmb nga pour mu remplacer yàlla mais loo ci def boo yëpp paree nga yëg ni dafa vide ba tey ndax yàlla ci xol dara mënu ko remplacer laawun xaw ma laibun wa lahwun wa ziina xam nga luy ziina xoy xoy jamono yi passé rek taaralu ñu mbeddu Ndakaar yi foo tourné gis ko mu rafet lool après ñaata temps lay def ñu dindi ko weer wi jàllee tuuti rek lu après lu mu jëriñ nit ñi xool ak photo wu daal nanta amoon xool ak photo wu après lu mu jëriñ nit ñi mooy xoy looy xool rek mu yéem sa bët te du yéem sa xel du yéem sa xol du àgg du adressé ci sa ruux looloo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum radiyallahu anhu bi buuru Makka bi ñu liggéeyee ñaari mosquée yi muy masjidul rasul ak masjidul haram al makki ba pare dañu ko yónnee ni ko dañ la invité pour nga ñëw visiter ñaari lieux yi mu dem visiter ba noppi ñu koy laaj nag ni ko ban impression nga am ci mbir mi xam nga lu mu leen wax ni ëllëg daa ngeen layoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maa bëgg mag mu am fulla mag moo xam ni sa dëgg fu mu jote nga wax ko ñu ni ko lu tax nga wax loolu mu ne yonent bi digle na teewlu mais diglewul seetaan madame Lam teewlu ak seetaan bokkul seetaan nañ ko bàyyee touriste yi am fu ne ñu nga fay dem am nañu xaalis am nañu jot fu ne ñu dem fa photo dem ci Égypte pyramide yi ak fu ne ñu dugg fa loolu seetaan la mu ni leen masjidu rasul ak kaaba gi ni ngeen ko décoré or beeg taar bi ci nekk ku fi duggati dootoo teewlu màggaayu yàlla dootoo teewlu yonent bi tëdd fii waaye yii ngay topp di ko teewlu ba faf doo teewlu sa julleeg sa jaamu yàlla loolu moo am fii ngay gis rek kilifa ku wala boobu ku ni kilifa diine la dem ba masjidu rasul photo filmé wu di ko dugal ci réseaux sociaux yi pour wane ne niñ ci masjidu rasul kooko talul yonent ba tëdd foofu suuf si war ko ku toll ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak na mu toll ci yàlla nga tiim ko suuf saa ngi nii war ko ci kawam cey soo fa reetaanee doo nit te nag waykat wala ba mu fa yeggee la mu wax hazihi yaqzatun wa illa manaamu foofa ku fa def leneen lu dul teewlu màggu yàlla ak sañ-sañam doo nit moo tax man muy julli timis muy gee muy fajar ku ma dendal da nga may jéppi da nga naan man lu ma dal julli gi yëpp damay tàqali ko sama sago dama koy jooy ba mu jeex man munuma dégg sew-sew bi nekk ci yaa ngi taxaw ñu ngi jàng alquran dafay mel ni ci man alquran ji léegi la koy jibril di indi mu bees mu jóge asamaan
di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man loolu la may jox ma ni xoolal yonent bi ni mu màgg ni mu toll ci yàlla fay xool ko fi mu tëdd tey boo fa demee sa àddina day tukki amuloo loo def yow lu dul nekk fa lu ne nga dugg ca lu ne nga wane ko moo tax Serigne Cheikh ni yonent bi digle na teewlu concentration ci sa jaamu yàlla waaye diglewul seetaan nag dugg jàkk war a teewlu yàlla di xool or beeg taar bi ci nekk ak lamp yeeg di ko xool ba fa fàtte yàlla kabbar nga allahu akbar ba ni assalaamu aleykum sa xel demul ci yàlla benn yoon mu ne leen ëllëg daa ngeen ka lay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam et loolu mooy dëgg waaw moo tax laibun wa lahwun wa ziina xoy rek waaw wa tafaaxurun nag baynakum ku jéggu dul dakk waaw diw am na nangam ma nit bala may bàyyi naa am lu ëpp li mu am waaw ah diw am na nangam ma ni balaa may bàyyi naa am lu ëpp li mu am waaw ngeen baal ma de daaw maa ngeen nekkoon ca pël ba doomi sëriñ ba déedéet ren itam pël ba la de daa jógee Fuuta ñëw di bëccëg ndeysaan oto fiir ko nag ndeysaan tànk ba damm ah ñu yóbbu ko ñu topp oto bi am na assurance ah ñu topp ko tabaakàlla ba nu fay ko ca xaalis bu bare ñu ko fayee xaalis mu dem Fuuta yëkkati commencé tabax takk soxna ah ndeka am na doomu baayam boo xam ni moom rek la teg bët di wëjjeeg moom mu ni kii fi mu jaar ba am lii man it danaa fa jaar ba am ah Seydi Aline mu daal di jóge Fuuta rek ñëw Dakar xëy rek tàgguwul kenn dem ba ci autoroute ba mu taxaw gis oto bu ndaw romb mu ne ah kii barewul kaalis kii dafa ndaw ah jékki-jékki seen car rapide mu ne ah bii de moo tane jékki-jékki seen bus sa gannaaw ba mu ne ah bu ma yàkkam ci bële moo ëpp kaalis ay car rapide bi romb bis romb mu seen nag camion remorque yooyu mu ne yoo ak ay bii nag laa doon xaar nag bii moom bu ma laalee buñ ma fayee danaa bare kaalis loolu ah oto baa ngay daw di ñëw nu taxaw di naan ko jungo na ni ñemewul de waaye ko jungo na ni mu ni tànk bi ni koygal na ni oto bi ñëw a jaay ko rek mu ni ko xooree na ni oto ba fël ko mu jaare fa ñëbbu ko ci armeel yi waaw foo lañ ko tabaxal da doon wujjee këleeg tabaxam loolu tabaxal nañ ko fële waaw moo tax wata faaxurun bay na nit day doylu mooy alal bi gën a wóor boo xëyee li gor ñëpp di def ngir am def ko lu la yàlla wërsëgal nga doyloo ko góor ga moo daan wax naan borom ŋàdd yëgul borom pañe gura laa bëgg yéey am na ñoo xam ne bu nu yéeyul gura ci bëccëg bi seen bopp metti tabaarakallaahu ñu dend ak Serigne Habib Fall fekk mi ngee gura ci poosam mu xar ko jox la benn ŋàdd bi kii romb la ak pañe gura mu fees dell la nooy def yéeyal sa ŋàdd gura gallax ndi ko toog gura nga bëggoon am nga gura am déet bàyyi ko pañe mu dem waaye boo xeebee sa ŋàdd nag topp borom pañe ba adduna bi tukki su ko defee adduna doylu moo ci am solo wa takaasurun baynakum fi l amwali wal awlaad wa takaasurun fi l amwali wal awlaad waaw
mooy la Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu waxoon nee na sëy bu dee jubluwoo ca lu dul naa am ay doom xamoo lu tax sëy jóg nee na sëy boo amee doom ja wis la wis am nga wis mooy lan mooy ngeen di wax bonus la xaw ah ay nee na sëy dëgg li ko tax a jóg mooy ñaar ñi ko seq ku ne protéger sa moroom ba doo dem ci lu la lewut ñu lay dégrader bu ca doom toppee rek nga xam ni bonus la koo gis nag ma nga naan waaw man kay moom samay doom nangam sàngam samay doom rek waaw samay doom rek ñoom lay préparer waaw samay doom rek ñoom lay préparer est-ce que mën nga leen préparer seen dund ak seen avenir est-ce que ci sa loxo la nekk asbaab yi nga yor dundalal waddal fajal fayalal ñu jàng yaral su màggee lu muy doon newul ci sa loxo ci loxo yàlla la nekk ndax dina màggam déet newul ci sa loxo ci loxo yàlla la nekk yemal fa nga war a yem bàyyi ak yàlla la mu moom parce que soo passé fa nga war a yem rek ñaaw nga njort ci yàlla ba wan nga yàlla ni ko wóoluwuma dem bàmmeel bàyyi fi samay doom sama gannaaw te boo ko wanee yàlla rek mu tas sa kër bu sa dem jotee demal yàlla ma nga jëm la mu la mënal ñi nga fi bàyyi mënu lañu la ko sa njaboot gi nga fi bàyyi li leen yàlla mënal yow ma nekk bàmmeel mënaloo leen ko nit day xam limitam mu yem ci yàlla nag ni ka mathali ghaythin a'jaba al-kuffaara nabaatuhu summa yahiiju fa taraahu musfarran summa yakunu xutaaman wa fi l-aaxirati adaabun shadiidun wa magfiratun min allahi wa ridwaan wa ma l-xayaatu d-dunya illa mataaul guruur du noonu moo ko lu ma alxuraan de noonu la ah Cerno noonu la waaw ah yàlla nee na xam nga ki nga xam ne dundam lool rek la ci wut xam nga boo koy niróole laajal baykat bu yaakaaram tas nee na koo xam ni sa dund yii ma lim sànq rek moo la ci intéressé yaag baykat bi song toolam ruuj def lépp mu taw mu bay gàncax gi génn naat rafet xolam sedd jékki-jékki tóor rafet tabarakallahu ba soo fa rombee doo bëgg sax dem ndax ni gàncax gi mel nem jékki-jékki rek mbooyu mu tàng dugg fa ñax mi commencé di wow ba dammatoo waaw ngelaw li ñëw fël ko mu nekk poussière suuf sa wow koŋ soo fa rombee buñ la nee filmer ko ni la fii nii la meloon ci gannaaw doo ko gëm bu ñu ku jël àdduna bàyyi yàlla sa dund noonu la mel yan nañ ci yàlla musal mu won la nag dund bu am valeur nan la mel fa yàlla man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fa la nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun looluy dund bu am valeur man amila saalihan ko xam ni daal jëf ji yiw rek jëf ji yiw moom lañ la xamee doo doyal doo tàyyi soo paree ci bii rek yaa nga ca beneen bu yiw soo paree ca boobu yaa nga ca beneen waaye ci charte nag wa huwa mu'minun assurance bi yépp mooy fekk nga gëm yàlla soo gëmul yàlla mën nga def lu rafet ñépp ni eskay waaye boo demee doo ko fekk fa yàlla parce que assuré woo ko amul assurance waaw isal imaanu daa fala amaana wala dunya liman lam yuxyi diinan wa man radiya alxayaata bi gayri diinin faqad jaala alfanaa laha qarina nee na jullit action yi muy def yépp ci dundam tudde ko yàlla wala mu tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm
iman gëm yàlla moo koy assuré mooy tax jëf ja àgg ci yàlla ah mooy tax jëf ja àgg ci yàlla mais ki lankal yàlla ni gëwma yàlla est-ce que bu jullee dana am yool kan la jullil boppam ki ni man gëwma yàlla jë ñu wax ko mu ni existé wul bu wooree ndax dana am tuyaaba ki ni yàlla du kenn ñaar la ñett bu wooree kan moom koor ga ci yàlla yi julli ga kan la ko jullil ci yàlla yi ah ah da leen koy arbaabun mutafarriquuna xayr am illahu alwaxidu alqahar ma tacbuduuna min dunihi illa asmaan sammaytumuha antum wa abaaukum ma anzala allahu biha min sultaan kenn musul dégg alquran billaay nee na buñ koy wax day mel ni bees ah waaw ma anzala allahu biha min sultaan waaw benn yàlla bi rek te nit ñaa ngi dëkk ci jàmbat damaa soj damaa xurfaan damaa sibiru damaa nangam sàngam aw ma dépense tey lu ne nga ndikk jàmbat ka te benn yàllaa fi nekk bu ñu amoon téeméeri yàlla moom ñu jëm julli ni mu mettee ni mu concentré wu ci bés tëlmal allahu akbar bani salaam aleykum ni mu mettee waaw boo amoon fukk yàlla ku nekk ni la jullil noppalewul de arbaabun mutafarriquuna yàlla yu bare yi dul jeex ah xayr amillahu alwaxidu alqahar moo tax charte ñu nangul la ko mooy nga gëm wa huwa muminun iman mooy nataaqu taklif ci la jëf ji ngay jëf di tegee waaw mooy sookul bi koy yenu soo ko tegul ci gëm yàlla habaan mansuuran lay doon Yàlla nee na nag ki nga xam ni mi ngi jëf ju rafet waaye jëf ja la ko tungoom mooy xam na ni man yàlla ku ma jublu ci jëf te jëf ja niruwuma man yàlla rafetul yiwul sellul du ma ko nangu mu jël ngëm googu mu ma gëm teg ci ay jëfam Yàlla nee na fa la nuxyiyannahu xayaatan tayyiba danaa won nit ñi différence bi nekk ci dund bu tegu ci xaqiiqa ak dund bu tegu ci aada dund bu tegu ci aada borom day sonn te bu sonnee ba noppi la mu doon sonn du yëg fenn fu mu ko féete dund bu tegu ci xaqiiqa nag borom du sonn te lu mu def bu yëg bu noppee xeeb ko ndax dafay yëg caf ka goo xam ni du xam fu mu jógee yëg benn dal waaw lu ngeen koy wax xaw ma tuma nii na quiétude xaw ma ngeen koy wax en général quiétude waaw quiétude ci wolof mooy lan dal waaw mais wolof day am plusieurs baat yoo xam ni mën na kii moo tax dal waaw sakina tuma nii na xel mu dal parce que lu tax yow wóor na la ni sa conscience defuloo lu mu lay yedde sa digganteeg yàlla boo tëddee nelaw defoo lu la yàlla jéppee loolu imaan moo koy maye fa la nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan muy nit koy gis bu solee xaftaanam romb la di waaxu nga yaakaar ni buur la te xaftaan ba boo ko calculé woon mutul junni mutul junni waaye wa libaasu taqwa dhalika xayr laata muy sol mbubbam tissu sol na mbubbam jukko ju rafet ba noppi xamoo mbubb du jox nit taar déedéet nit mooy jox mbubbu taar da nga gis nitu yàlla yi seen yëre
yu gàtt yu simple yooyu day rafet lu tax taaru leeru yàlla bi ci seen jëmm yi mooy feeñ moo couleur seen mbubb yi waaw xam nga yaa ngi dégg ñu naan chemise u Allah ji mais nan la tudd dëgg-dëgg xamiisu xallaaj xamiisu xallaaj la tudd Mansour Xallaaj mutasawwif bu mag boobu ñu rayoon ndax waa sharia yi rek la waa jurisprudence ñoo ko attee rek rey ko ni ko da nga wedd yàlla li nga wax kufru la ñu ko dof lu ba rey ko rek ci ay texte dafa compté kii yilif texte yi nag yàlla texte tënku ko ñu rey ko mais Xallaaj mutul woon 50 kilos chemise yu weex yu simple la daan sol jël kaala gu weex gu simple teg ca bopp ba sol ay karbat mais buur bu mu romb déranger la ndax leeru yàlla gi ci moom dal gi ci moom ah ñu dem ba di ko fàttaliku naan chemise u Allah ji ci wolof ñun mais xamiisu Xallaaj waaw xaftaan chemise yu simple yooyu Xallaaj daan sol ñu yàq ko ñu ni chemise u Allah ji ah gis nga nit bu jubóog yàlla dundam teey waaw Serigne Cheikh nee na dama dem Liban atam ñu invité ma fa tabaarkalla nee na ma dem visiter dëkk ba yépp ma pare ñu laaj ma nee na noo gisee dëkk bi man leen safaraama fii xeeñ safaraama fii xeeñ ci tàkk la jëm ni ko foo ko teg mu ne waaw dëkk boo xam ni téeméeri junniy sëriñ a ngi fi sëriñ bu ne say taalibe gëmunu ku dul yow bu nu xëyee suba ba ngoon jot yow la ñuy valoriser di la yëkkati di suufeel say moroom dëkk bi ci guerre civile la jëm la mu waxoon amul Liban lañ daan tuddee jannatul ard paradis de la terre fan la mujj nee na ba mu demee dëkk bale ca Xubbaliyaas wër ñu yóbbu ko ndeysaan mu xool ni dëkk bi mel tabarkalla dal gaag teey gaag sécurité ba ak stabilité ba nee na bi mu paree mu wax naar bi mu àndal ni ko taabal balad ni ko dëkk bi dafa dal dafa teey naar bi ni ko yaa cheikh laa yatibu l balad innama yatibu llahu fi l balad naar bi ni ko dëkk du teey yàllaay teey ci biir dëkk et pourtant ñoom ñaar ñëpp li ñu wax am na kii xabar la kii incha allah naar bi dafa ni ko laa yatibu l balad innama yatibu llahu fi l balad Serigne Cheikh tëb rek ni ko taabal balad naar bi ne dëkk du teey yàllaay teey ci biir dëkk waaw bu yàlla teey ci dëkk dëkk ba du teey Serigne Cheikh ni ko dëkk bi teey na dëkk bu teey ay nit ñu teey yàlla teey ci seen biir ñoo koy tabax waaw ji nga Napoléon Bonaparte ba mu demee Égypte nekk ci désert bi dox ba yàgg mu seen benn nit mu di ko xool ba yàgg nit ka daal di simmi dàllam fakk kàbbar ani allahu akbar di julli Napoléon yëngal boppam wax ñi mu àndal ni leen ñii de bu ñu xamoon li ñu am ñooy yilif àdduna bi mu ni ndax nit kuy dox ci désert kenn wettiliwu la waaye am na koy jox sa bopp ba nga yëg ni boo gëjee ci moom mooy sa source boo gëjee ci moom dee sa dund du amati valeur ngay dox ba yëg ni la nga doon dundale sa ruux ci moom jot na waxtu wi jot na nga bàyyi la nga doon def ci désert bi ragaloo xalaatoo lu la bett nga ni allahu akbar
ñii bu ñu xamoon seen bopp ñu yilif àdduna bi boobu force jullit ñi rek ko am moom Napoléon mu ni nañu ko limal ci magu Égypte yi boroom xam-xam yi ñett ba ñeent ñu koy limal ñoom Mouhamad Abdou waaw ñoom Zunnunul Masri yi ñoom ba yàgg mu ni doy na ñu ni ko lan la mu ni ñun kon du ñu nit ay golo lañu ñun ñii ñoom ñooy nit ñi mu ni ndax ñun ñi ngi ñëw ak suñuy char de combat suñu ngànnaay yu dul jeex suñuy protocole ah te mënuñu fexe ba li ñu bëgg égyptiens yi defal nu ko par force lu ne la ñuy daj pour ñu obéir mu ni waaye ñii ngeen may wax xaftaan yi gàtt la ñu amoon ak téere ak kurus ak kaala ak seen dàll yu dagg te xolu égyptien boo xar fekk leen ca mu ni kon force bi leneen la lu bokkul ak ngànnaay yi nu yor moo tax réew mi ku ko bëgg a defar da nga war a tàmbalewaat ci tuut tànk yi ñu xam ni génération yi fi nekk moom c'est fini sànku nañu yàqu nañu ñu jéem a li ñu rëcc regretté ko ci suñu dund ñu dabaatal ko ci xale yu ndaw yi fexe ba daara yi jàngale alquran éducation njàngale am na fa de waaye éducation amul jàng alquran ba mokkal ko gën a saay-saay goloog ñetti nawet nga day mën a yàq te xam nu muy yàqe ah fexe ba école tubaab bi ñu delloo si waat éducation parce que enseignement am na mais éducation amul jàng diplôme yëpp langue bu ñu la wax nga lakk ku ñu la wax nga ni jàng naa li mu bind boo paree boo jëfee yaa golo yéen a yam jëfu golo boo waxee ñëpp taf seen nopp boo jëfee ñëpp rus parce que ëppale woo sa bopp dara parce que tubaaba la yar tubaab amul kersa moo tax ñun suñu bëggee liggéey réew mi il faut ñu delluwaat ci base bi fexe ba tout tànk yii di ñëw ñu dabaatal ci ñoom réew moo xam ni wax naa ko fii daaw wax ju ñaaw saaga sosolante yàqante der lu réew mi lëndëm goo xam ni bu dul woon ñaanu nitu yàlla yi bënn gën i màbb na waaw ko defee nag kenn ku ne responsable nga ci su ko defee nag fa la nuhyiyannahu xayaatan tayyiba waaw ku bëgg dund bu teey daal da ngay fexe ba yi jox dund valeur nga bañ a tàggoog ñoom ah looloo tax nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw di wax naan aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu waaw aleykum salaam wa rahmatullah Haji Moustapha jërëjëf bismillah excellence aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu tafaddalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wone dundu jullit ku gëm yàlla dundam valeur bi mu am mu ne ajaban li amril mu'min xadis boobu maa ngi ko njëkk a dégg ci sama turandoo Mawlana Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiallahu anhu en 1986 boobu am na ñu juddoogul fii de Cheikh Jaksaaw laa ko fekk waaw ba léegi bloc note bi ma yoroon yóbbaale ko muy wax may noté léeg-léeg ndeysaan mu mel ni day wax dara di ma may temps pour ma bind ko mu ni ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu xayr fa inna amrahu kullahu lahu xayr wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min in asaabathu sarraa'u shakara fa kaana xayran lahu wa in asaabathu darraa'u sabara fa kaana xayran lahu yonent bi nee na man daal yéemu naa ci yàlla defal aji gëm yàlla ñu ni ko la mu ni gëm yàlla ku ko def rek sa dund assuré nañ ko
mu ni ndax ku gëm yàlla ñaar rek ñoo koy traversé xëy yàlla bett ko xéewal mu sant yàlla ca xéewal ga yàlla yokk xéewal ga fay ko ci tuyaaba boole ki ndax sant ga mu sant wala yàlla teg ko nattu mu nangul yàlla nattoom ak sañ-sañu muñ yàlla fay ko tuyaaba ca muñ ga mu ko muñal kon pertement amul loolu li koy maye mooy imaan gëm yàlla mooy maye loolu moo tax nag ar rasidul imaani yi la budda minhu kenn ku ne war nga ubbi compte ah xam nga loo koy doyee di ko renforcer sa ngëm di ca verser sa ngëm di ko renforcer ubbi compte di ci sol xaalis rek loo ca sol xeet ubbil compte di ci def sa ngëm waaw huwa alladi anzala sakinata fi qulubil muminin ca compte ba li yazdaadu imaanan maa imaanihim waaw ngir bés bu fekk seen gëm yàlla yokku nu gëm ngay yokkoo rek day dem ba dundu àdduna dara dootul wàcc seen kaw ba tiital leen walla mu yëngal leen mag ñi loo mës a ñëw maa ngi ko miina ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum boo ñëwee fekk ko mu toog nga ni ko góor gi yëngal ni dëkk bi nangam sàngam mu ni tekk bàyyi la ba nga fa yàggal mu ni yàllaa ngi fi ba léegi nga ne ko waa yàllaa ngi fi mu ni comme yàlla du fi jóg rek baax na ah waaye ku dëkk ci julli dëkk ci yor kurus jàng alquran te bu la nee sa dàll yu dagg na nga tëb yuuxu wuy fu ma jëm sama dàll wa dagg na wuy man fu ma jëm sama dàll dagg na ana yàlla ci sa xol moo tax Seydina Ali karamallahu wajha wax ni ku amul compte ngëm di ko alimenté adduna war la tiital la sa fit naaw ba nga fàtte yàlla ma ngi ko jàngalee ci ashaddu junudillah moo jàmbaar Seydina Ali ashaddu junudillah ñu ni ko ban mu ni soldat yi yàlla am ñu ci gën a féroce mu ni aljibaalu rawaasi montagne yi benn fukk lañu nee na montagne yi ah montagne bi ngay seen mu nekk ca kaw ngay yéemu ca montagne te ñoo téye suuf si wal jibaala awtaadan bu ñu yolomalee rek tabaarkàlla suuf si xar mu ni moo tax ci soldat wu yàlla yi la bokk su yàlla bëggee àll ak dëkk rek léegi-léegi yàlla jox leen ndigal waaw bu nu yëngatoo rek tabaarkàlla musiba am ah musiba am sunu mbokk yi ñu dendal fan jamono yi passé weer yi gis nga Maroc la mu fa def jékki-jékki rek suuf sa yëngatu ah yàq fa bakkan yu dul jeex yóbbu ko fa benn al jibaalu rawaasi montagne yi ñu ne ko waa montagne yi ku leen ëpp doole mu ni alxadiid waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah sëriñ bismillah jërëjëf egsi toogal ni ci kaw toogal ci kaw ah alxadiid sëñ Moustapha weñ fii ngay fekk montagne dem nga Màkka yàlla na nga fa demaat fa ku fi toog te demoloo yàlla na nga dem ku demoon yàlla na nga demaat da ngay ñëw fekk montagne bu la jaaxal ci ni mu toll nga ñëwaat déwoon fekk ñu dagg ko ba mu jeex tabax fa lan moo ko dagg ay weñ kon weñ yi soldat la ñu yoo xam ne ñoo mën montagne yi muy ñaar ñu ni ko waa weñ nag moom lu ko mën wa anzalna alxadida fiihi ba'sun ñu ni ko weñ nag ku ko mën mu ni annaar safara weñ boo ko dugalee safara mu lekk ko léegi mu fënëx waaw safara koy lekk léegi ñu ni ko waa safara nag ku ko mën mu ni almaa sotti ca ndox xool nga xam ni bëri naa ku ko mën cos ja benn yoon lay doon saxaar sa naaw nga ñëw fekk mu sedd guy dafa songoo ku ko ëpp doole almaa ñu ni ko waa almaa nag moom ndox
moom kan moo ko mën mu ni as-saxaab niir yi ca kaw nga xam ne ay poche lañu ñoo ëmb ndox mi téye ko ca kaw ba waddul li ndox di bare doole saxaab bee ko téye bu leen yàlla ne leen wàcc leen ko ñu wàcc waaw te malaaka may ndi gëdd bu déggee dënu malaaka may gëdd saxaab bi boo koy gëdd bu ko gëddee rek mu wàcc la mu yoroon kenn ñemewu ko nag subhaana allazi yusabbihu raadu bi hamdi wal malaikatu min xiifati ah mu ni waaw léegi niir yooyu nag ñoom kan moo leen mën ñu ni ar riyaax ngelaw ko ëpp doole fuuf da nga gis mu xiin ba ñuul kukk ba nga naan tey mu taw ba labal dëkk bi nga jekki-jekki ngelaw ñëw puus ko yóbbu ko ca àll ba ngelaw ko ëpp doole ñu ni ko waa riyaax na ngelaw na ku ko ëpp doole mu ni al insaan ngelaw dana daaneel bâtiment dana daaneel garab dana daaneel lu ne nga gis nit ku mutul 50 kilos xale bu tuuti bu ndaw di dox di waaxu ci ngelaw li te ngelaw la daaneel na garab force boobu fan la ko nit jëlee secret la bu yàlla denc ci moom ñu ni ko kon nit a fi ëpp doole xanaa mu ni déedéet ñu ni ku ëpp nit doole mu ni as sukkur mandi kii moo fi ëpp doole mooy champion bi mooy mbër mi mooy nangam sàngam na mandi rek la ñu damm jékki-jékki mu ni tërét pare na ca dootul jàmbaar fu ko xale bu tuuti fekk làpp ko mu mel ni morceau bu ñu tooyal ci ndox kon moytul ma mandite ñu ni ko waaw mandi sàngara xanaa moo fi ëpp doole boog mu ni ah déedéet ñu ko lu ko ëpp doole mu ni an nawum nelaw ki mandi général mandi te lakkal koñ bi witt saaga ku ne mu xas la mu ñu leen ko tuuti buy gëmbante du nelaw nga naan waaw ana ki doon wax sànq ñu ni deena bu yàgg nelaw fa jaar ñu ni xanaa nelaw ëpp doole ba ki soldaawu yàlla yi ñu ni déedéet kan moo ëpp nelaw doole mu ni alham souci problème yu bare yu tegaloo sa kaw sa bopp di metti sa bët yi di xasan ngay wëlbatiku gauche droite gëmmentu nga te mënoo nelaw ndax xam nga ni su bët di set sa sutura di xaw ñu ni ko kon xanaa alham souci boobu moo ëpp doole ci soldat yi yàlla yi nattoo jaamam bu saay-saay mu ni déedéet moom Seydina Ali ñu ni nag foofa nag fa la mbir mi nekkee soldat bi nga xam ni moom mën ñëpp ku ànd ak moom daan ñii ñëpp des dund moo di al iman al iman gëm yàlla wóolu yàlla su gëmee yàlla wóolu yàlla dara du la yëngal ah mu tax am na benn général ci armée américaine bi la bokk waaw mustashriq la ñuy tudd orientaliste mooy ñi dem ci réewu naar yi wane dañoo dugg ci l'islam fekk na dañuy tappale dañu bëgg xam secret alquran hadis yonent bi xam jullit ñi seen faiblesse ak yëpp pour fu ñu mën a jaar pour dugal fa seen caay-caay pour yàq ba nag ni ñim ci réewu arab yi di jàngale arab nga gis fii ku dem foofu ñu jàngal la jox la diplôme nga ñëw di saaga mag yi tasawuf fii fekk na yow yéefar moo la jàngal waaw waaw li ma ci xam général bi nag ñi ngi tudd Baudelaire moom bi mu demee nekk ci saxaraa bi di ànd ak naar yi ndaka mi ngi seetlu mu ni daal moom jaaxal na ko yonent bi nan la réussir njabootam ñuy jullit ñi dara du leen yëngal ba ni ndax laa yu raddiduuna seen gémmiñ dara du ci génn lu dul jullit ñi problème bu mën a am nee na boo leen dégloo alhamdulillahi rabbil alamin ñu ni ñu ngi sant yàlla nee na boo leen dégloo xam nga lu ñuy wax allahumma ajirni fi musibati xayran wa abdilni xayran minha
yàlla musiba bi nga ma teg sant naa la gërëm naa la bu la neexoon mu gën a diis gën a metti du ma ci man dara waaye maa ngi lay ñaan boo ko teggee yàlla na nga ma jox lu ko gën nee na nag mu ànd ak ñoom ñu nekk ci désert bi jékki-jékki benn tempête ñëw fa tàngaay woo xam ni ngelaw loo xam ni nee na moom mi ngi yëg dafa mel ni xel mi dafa commencé woon di rëcc mu jëm ci ndof ndax tàngaay bu metti nee na ngelaw li jël jur gi xar yéeg bëy yi seen bagage yi ñu yoroon ngelaw li fël ko naawal ko ba ñëpp kenn gisatul sa moroom nee na jékki-jékki ngelaw li dal xam nga lu naar yi doon wax qadaa'un maktub wallahi qadaa'un maktub dogal la bu yàlla dogal ñu ni xool leen jur gi ñaata la woon junni xar la ñu amoon des na 40 alhamdulillah 40 capital la mën nañ ci sukkandikuwaat pour liggéeyaat dégg nga nee na mu ànd ak ñoom ñuy dem ba seen oto jékki-jékki oto bi crevé nee na ñoom ñëpp ñu wàcc waa ji ndek chauffeur bi amul panneau de secours nee na man maa ngi mer moom général day wax da mer ba nekk ma fi nee na naar yi di ko toog ni ko mais yow mer du indi solution mer day tax nga dof day tax sa xel lëndëm ba dootoo xalaat te fii liñ fiy génnee mooy xel mu rafet te soo meree taq li ko nga ak sa xel xoolal loolu nee na ñu daal di cëppeelu ñoom kenn par kenn xoolante daal ni dañu raam noonu rek ba àgg fa nu jëm nee na ñu dox ba ci yàgg oto bi ni kamaj fay ma xam ni essence ba jeex na encore ati nee na maa ngi jaaxle tiit jékki-jékki ñu ni cëpp ku ne gàddu sa sakkoos nee na ñu ànd di dox ci àll bi di way di dox ci désert bi di way nee na ma dund ak ñoom juróom-ñaari at gis nga bind na téere tudde ko riyaaxun ala sahra bind na téere tudde ko yonent bi ar rasul muy wane ne yonent yëpp du seen moroom moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni mu réussir fexe ba valoriser dund njabootam ba dara luy ñëw ba tiital leen amul nee na boobu secret fu ko yonent bi jaar ba def ko ci jullit ñi jaaxal na ko wa kullu shay'in yaqulu Allahu fa'iluhu law lam yasha zaka ma qad kana أجمعنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم سيدي وكل شيء يقول الله فاعله ما قد كان من عالم مولانا وصلي يا إلهي وجدي أبدا عنا محمدا مختار في القدم سيدي léegi man pare na damay conclure incha allah jazakumullahu anna xayran kon nag ar rasidul imaani yi la budda minhu pour def face dund ba yi am valeur yi yëpp nga song ko valoriser sa dund ba am ngërëmal yàlla te dara du la yëngal dara du la jaxase il faut nga am ngëm gu wér wóolu yàlla sa borom moo tax seen maam Seydi Hadji Malick wax ni radiallahu anhu fana jinaa ya xaliqa shaytaani min kaydihi wa salabil imaani kontu ngëm yàlla nga di ci retiré ba ñëw fekk dara nekkatu fa mun yàlla nañ ci yàlla musal parce que sa dund yàqu na amatul garantie général maa ngi jégglu bu baax
guddal naa waaye man yàlla daf ma nattoo daara daf may bégloo te ñi fi daje ñëpp ay doomu daara la waaw bu ma sañoon bu ñu dajee ci daara rek dafay yaatu kuy dem yóbbaale tabaarakallahu lu lay jëriñ moo tax da ngay waxtaan ba yaakaar ni 15 minutes nga fekk wax nga 1 heure de temps doo ci bàyyi xel tabaarakallahu waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla sunu borom lii yal na yàgg waaw ndax yàlla rek a sax waaye yal na yàgg nag te di barkeel saa su ne man daal lii moom dal na sama xel ku anniversaire daal soo ma wooyee ma ñëw waxtaan kuy tànt nag demal nga seeti oustaz ñu waxtaana la ci tànt yi daal ñemewuma tànt tabaarakallahu ñu ngi ndokkeel ñëpp ñi fi ñëw ngir yàlla ak bisu ami bi ak ñi fi dëkk ak ñëpp tabaarakallahu yal na yàlla def barke yal na yàlla def leer ñu ñaanaat yàlla ni ñu ko ñaane woon daaw mu may li ñu fekke ren te tal ko yal na nu may ñu fekke déwén te tal ko te bokkaat fi daje wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu